xamante ne bii moom la ñu jël tey mën naa wax ci yoonu murit lu ko sos buñ ci jógee war a jàngat kii wuy si sëñ Tuubaa ñu koy wax ab murit mooy kan, waaye sifaat yi ak axlaax yi mooy jikko yi ak melokaan wi nga xamante ni bii moom la ab murit di mel. buñ ca noppee incha allahu ca kanam ñu indi nag doon ab muritu sëñ Tuubaa topp ci ginnaawam dëkk liggéeyal man meññet la am waaye yan njëriñ la am. waaye xam naa ni li ñu waxtu yu may rek mooy ñu jàngat lii ñu nekk yoonu murit. mu mel ni mbokk yi bu ñu seetloo yoonu murit du tarixa, yoonu murit du tarixa. daa wax ni dama fekkoon yoon wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam àndoon ak saxaaba ya mu fargay loolu la sëñ Tuubaa yee salaat. kon bu ñu topp baatu arab bi ñuy wax tarixatul muridiya ba ñu jàpp ni lii tarixa la du tarixa. loolu bu ñu demee ba ci biir sëriñ Tuubaa li ko sunu borom jox moo gën a yaatu loolu, ndax tarixa boo fi gis rek ci biir lislaam la nekk, waaye moom sëñ Tuubaa sunu borom lislaam la ko jox. loolu nag fa muy tàmbalee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni yàlla kat dana ma may ginnaaw yonent yi dafa jeexe ci man bopp xarnu bu nekk mu yabal jëmm joo xamante ni bii ci biir lislaam ja mooy yeesal diineem. inna allaha yab'asu li hazihi l umma ala rasi kulli mi'ati sanatin man yujaddid lahu diinaha. yàlla sunu borom dina may bopp téeméeri at bu nekk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xamante ni bii bu ñëwee mu jaddid lañ koy wax mooy yeesalaat diine. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey moo ñu junj ni tuubaa liman balaga mi atara baati ba'da alf. ku dajeeg jamono jii nga xamante ni bii mooy jamono Cheikhul Xadim ku dajeeg moom rek texe nga. te gis nga sëriñ Musaa Ka ba muy misaal da waxoon ni tuubaa liman balaga moo doon yan ba. kon baat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax muy yàlla sunu boroom dina may ci bopp téeméeri at bu nekk koo xamante ni bii dafa yeesalaat diine. ñun ñëpp ñoo ngi dégg ci lislaam ñuy wax mu jaddit di ko jiiñ ay nit ni ay mu jaddit lañ. am na ñu ci wéral seen jamono, am na ñu ci werante, waaye bokk nañ ci ñu wéral Omar ibnu Abdul Aziz di sëtu Seydina Omar. moom kenn werantewul bosam muy wàcc nag ba ci sunu waa ji di Seexul Xaddim ñu bokk ko yaakaar moom bosam kenn werantewu ko. waaye nag boo seetloo moom li mu wax dafa wax ni kat baat yii muy wax mooy li ko fi indi woon. kon li ma waxoon ni yoonu mu du tarixa moo gën a yaatu tarixa. sëñ bi moom baat boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo daan ni yàlla dina ma may bopp téeméeri at bu nekk mu wàcce jëmm joo xamante ni mooy yeesalaat diine. ku yeesal diine bokkut ak koo xamante ni bi dafa yor tarixa kese. kon moom sëñ Tuubaa yorul tarixa waaye lislaam moo yees ci moom. moo tax boo demee ci waxam rek ngay dégg wax yii mooy damaa ñëw rek ngir yeesalaat diine, damaa ñëw ngir dund sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. diinun siwa islaamihi la yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. jenn diine jeneen judul lislaam kenn du ko nangu te loolu alxuraan moo ñu ko wax. moom yabtaghi ghayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. ku jàpp jeneen diine ginnaaw lislaam duñ la nangul te bu ëllëgee da ngay bokk ñiy perte. sëñ Tuubaa nag nee na diine jooju nga xamante ni bi moom lañ joxoon Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ñëwuma fent tarixa waaye diine jooju lañ ma jël ma doon jëwriñ ji ñu teg ko ci sama loxo. kon sëñ bi li ma yor moo gën a les nee na diine jooju daal wa bihi nu jaddidu diine jooju lañ jël moom lañ yeesalaat. moom la waxaat ni lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu. kon loolu nañ ko bàyyi xel ca jës bu la waxoon nit wa baada salaatin la tazul bil aali wa sahbil udul wa bi jaddidi sabil bila aydan aw alami. yàlla la waxoon ni ko na nga yeesale diine ci man. kon nañuy bàyyi xel ni sëñ Tuubaa moom yorul tarixa rek ni ñi fi jaaroon yor ay tarixa ni nu yor a tarixa waaye moom lislaam la ko suñu borom jox. ndax boo xoolee it boo defee setantal yàlla yonent bu mës a yónni ci saw xeet la yónni. inna arsalnaa Nuuhan ilaa xawmihi ba ci des ci yonent yëpp kenn ku ne fiñ la yónni ci saw xeet la waaye dafa mel ni barab la fa la yam. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla sunu borom bi fi koy yónni
daf ko wax na ko inna arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ci àdduna sépp lañ ko yónni waaye inna arsalnaaka illa kaafatan linnaasi loolu nag mooy misaal sëñ Tuubaa moom bi mu ñëwee nee na ku fi mus a jaar di indi tarixa rek daf ma mel daf ma doon xàllal moo tax bi mu ñëwee li ko suñu boroom yónni muy lislaam mu jox ko mu war koo yeesalaat moo gën a yaatu tarixa moo tax boo xoolee luy jeexital lu jëm ci moom amut ndax ku fi yor tarixa rek tarixa ba nga jiite soo xoolee sax saw tur méngoo naag turu tarixa boobu ndax dañuy wax tarixa xaadiriya tarixa tijaaniya tarixa saasaliya muy wéy kon moom bu doon yor tarixa da ngay wax tarixa bambadiya wala xaadimiya wala tarixa tubaawiya waaye lislaam rek al muridu la woote mooy koo xamante ni bii dangaa nam ma yegg ci yàlla kon nanuy bàyyi xel ni sëñ Tuubaa moom yàlla sunu borom lislaam la ko jox loolu nag mu nekk bind boo xamante ni bii ñun taalibe yëpp war nañ koy settantal su ma dellusewaatee ci loolu mu wax moom sëñ Tuubaa te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jund ko waxoon ne yàlla sunu borom dina may sama xeet wi bopp téeméer at bu nekk ku koy yeesal moom nee na yàlla sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ci defal ak jagleel boppam ndax ñu bari jaaroon nañ fi lii am na ñu fi jaaroon lu jiitu moom waaye moom nee na loolu kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin ada arduhu bil awliya ila al xiyaamati wa kullun waliya mu ne bokk na ci kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi la may ginnaaw bi yonent yi jeexee ci biir xeetam mu koy wàcceel ay waliyu yoo xamante ni bii ñooy leeral suuf sunu borom si mooy ñooy leeral dëgg ñooy leeral sharia waaye ñooñu itam sunnatuhu saanaha an bidain waaye nag moom sëñ Tuubaa ne lam ci am mooy moom dafa maa bégale fasda bima tu'mar wa anil mushrikin mooy man xaas bi mu ci am mooy ñoom ñëpp ku ci ne dañ laa jëloon rek nga dundal sunna waaye man nag bi ma ci tollee yàlla sunu borom yonent bi daf maa wax ni ma yow li ma lay bégale mooy yow lañ ma waxoon ca Màkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni yàlla daf koy yónni Seydina Jibril fekk ko xaarul Xiraa yi ba mu amee ñeent fukki at woo soxnaam Xadija dugg ci lislaam Seydina Abubakar alin ci xale yi ñoom Bilaal ak Yasaar ak Ammaar ba lislaam di dox waaye toog na ñetti at yoo xamante ni bii lislaam da ko doon woote sirriyan kenn sañu koo fësal waaye mu xëy bis rek sunu borom ne ko fasda bimaa tu'mar wa a'rid anil mushrikiin ginnaaw bi Hamza ak Seydina Omar dugg ci lislaam sëñ Tuubaa nag ndeysaan loolu bi mu nekkee ci moom nga xamante ni bii moom yàlla sunu borom lislaam la ko donn loo booba li ñu xamoon ci moom mooy ab sëriñu daara la bu yor daara yi Maam Mor Anta Sali mu université bu mag di jàngale muy jàngale ba loolu matee ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñ ca Mbàkke Kajoor wax ko baat yi ni ko lañ ma waxoon laa lay bégale waate fasda bimaa tu'mar wa a'rid anil mushrikiin waaye ci la ko waxoon ni ko rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi loolu yaakaar naa ni soo ko jëlee méngale ko bayit yi sëñ Tuubaa wax ak hadiis yonent bi mu junjoon ni yàlla sunu borom dina may xeet wi koo xamante ni bii mooy yeeslaat diine dana méngoo ni ñun ñi kat am na ñu rëy te war nañ koo jàpp bu baax a baax moo tax gis nga bi mu ñëwee di jàngale njàngalem kese ba taxawal yoonu murit muy lislaam ju yees ña ca gënoon a fës murit dañ leen daan xas gis nga ko mel ni Cheikh Ibra da ngay dégg lañ ko daan wax mooy jàngal murit du mu pexe te boobu murit gi mooy diine ju yees loo joo xamante ne bii moom la indi moo tax gis nga sëñ Abdou Lahat lam ñu leeraloon daal ni sëñ Tuubaa amul tarixa waaye wax ni yoonu jaayante la woote te jaayante ci lislaam lañ ko fekk keroog saxaaba yi bi nga xamante bi yàlla wàcce yonent bi ci ñoom ñuy julli di woor lu ne ñu koy digle dañoo ñëwoon ci yonent bi ni ko daal ñun lu yàlla wàcce gëm nañ ko ñu ngi koy topp waaye ñun daal dara wóorugu ñi ay niti àjjana lañ waaye yonent bi ni leen loolu awma ca tontu ci saase rek la tontu la ñëw inna la astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum Sëñ Abdou Lahad nee na loolu la Sëñ Tuubaa jël mooy yoonu jaante mooy yoonu murit kon loolu ñu xam ni kon ci lislaam la joo xamante ni bii daal moo gën a yaatu tarixa kon gis nga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee digal sëriñ bi ni ko mbir mi mat na sëkk li ngay nësal jugal wax ko ca kaw ci la Sëñ Tuubaa jógee nag yàlla sunu borom digal ko gëneen digal ci la waxee woon ni amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa himal wa mafzaun fa man araada al xayra fii tilka yi daare ni fal yelus bii booba jam ni du tarixa boo xamante ni bii dafa nekk lu spécial ci biir l'islam waaye l'islam ci boppam moom la sunu borom jox Cheikhul Khadim
kon loola mu nekk loo xamante ni bii lu wér la yonent bi wax naa la léegi ni la yonent yëpp dañoo ñëw di ko xàllal koo fi dégg rek mu yor lu mel ni li sëñ Tubaa yor sëñ Tubaa nee na dañoo ñëwoon rek ngir xàllal ma sama aw yoon dañoo ñëwoon ngir xàllal ma sama yoon boo demee waxoon na mboolem nit ñi nga xamante ni dañuy woote li jëme ci yàlla ñoom ñëpp wa kulluhum rusuli wa aati llaahu baabahu wala yarmu bi baabi illaa bi mashiati ñoom ñëpp yàlla sunu borom buntam la ma jox te ñooñu ñu fi topp ñëpp koo ci gis rek buntu yàlla ba sax balaa caa jaar sama coobare la fa jaare sama coobare ca la jaare kon nag nanu bàyyi xel ni léeg-léeg liñ ñuy wax di ñu dugal foo xamante ni dafa xat Sëriñ Tuubaa li ko sunu borom jox lu rëy la daana wax ni nit ñi day dañoo réer law alima naasu maa huna la baadaru ila talabihi yàlla sunu borom de def na li nekk ci man su fekkonte ni nit ñépp maase nañ xam ko dañuy njëkkantee daw di ko sàkku si waaye nag walakin amma jahiloo fa talaboo xayri biñ ko réer rek lañ dem di sàkku leneen waaye li ma yàlla jox su fekkente ni bii daf koo xamal nit ñëpp dañuy rajjajoo di ko njëkkante waaye nag bi ko ñenn ñi ëppalee moo tax ñenn ñi daw di wuti leneen kon ñun ñi nga xamante ni bii sunu borom murit na sunuy bët ba ñu ñëw fii ñuy wute li yàlla jox Serigne Touba nañu sant yàlla bu baax a baax a baax a baax te ñaan yàlla sunu borom mu may ñu ko ñaan yàlla sunu borom mu may ñu ko na ko Serigne Saliou Mbacke waxe woon di ñaanal ay taalibe di ñaanal murit yi daan yi yoon wi day ñaara ci nekk mooy jariñu ci yoon wi ak jariñe ci yàlla na murit yëpp tollu foofa mooy jariñu ci yoon wi ba pare di ci jariñe ndax yoon wi loolu def Sëñ Touba sax nee na sunu borom mbii dafa ma daan jariñ nafa ani naafi la waxoon yàlla sunu borom daf may jariñ dama jariñ ba mu yàgg sax mu ne ma léegi ndax damay dem yow bu may jëriñ mbindeef ci yow laa koy jaarale wa bi yan fan lu waraa yow sax léegi dootuma la jëriñ waaye bu may jëriñ ci mbindeef yi ci yow mii ci laay jëriñe mbindeef yi loolu nag mooy ñaan gi sëñ Saliou Dia yoonu murit boo ñëwee da ngay jëriñu mboolem xéew li ci nekk yàlla na ñun ñëpp maase jëriñoo ko waaye yàlla na yàlla sunu borom may ba ñu bokk ci ñi nga xamante ni bii dañuy jëriñu ci yoon wi kon nag bunt bi ma indi woon mooy Seexul Xadim yàlla lim ko jox moo gën a yaatu léeg-léeg lii ñuy dégg waaye ñun ñi wuy siit war na ñoo xam ñooy ñan ndax ay tànneef lañu waaye tànneef googu it sëriñ bi dafa am nu mu jàngale woon mooy bu fekkente ni yàlla sunu borom dafa segg lépp li gën a baax mu jox ko ci Seexul Xadim mu jox ko Sëriñ Tuubaa ñun ñi ne ci moom it war nañoo góorgóorlu ba xam li ñu doon lu mu doon ab murit mooy kan mu war koo bàyyi xel bu baax a baax ab murit mooy koo xamante ni bii ne ko sëñ Abdoulaye waxe woon bi nga ko jàppagul tuddoo murit te boo ko bàyyi kenn du wax murit bu ñuy wax am murit kookoo tax muy Sëñ Tuubaa kon nag ne waxoon ni murit melo la rek te tur wu ne jëmm lay woo kon ñu ñi ñëpp ci Sëñ Tuubaa rek la ñu aju moo tax ñuy woo lool waaye bokk na ci li ñu war a jàngat mooy murit gi pas-pas la ab pas-pas ak dogu ak engagement moo ciy dugal nit ki léeg-léeg du doon rek ci col léeg-léeg du doon rek ci tur léeg-léeg du doon rek ci makkaan waaye engagement la boo xamante ne bii nit ki moo koy sóobul boppam mooy engagé wu dugg ci loolu it dem na loo xamante ni bii nañ koy bàyyi xel bu baax a baax sëriñ bi it waxal nañu ni ab murit nan la war nan lay mel ndax bu fekkente ni dañoo seggal islaam jël li gën jox ko Sëñ Tuubaa yow mi ne ci biir loxoy Sëñ Tuubaa kon li nga yor bu xel da koy nangu mooy gën a metti mooy gën a tar mooy gën a yéeme sëñ bi rek dafa wax ni ab murit moom bokk na ci niñ koy xamee mooy koo xamante ni bii daal li muy njëkk a def mooy day bàyyi aada ab murit moom li muy njëkk a def ci muritam mooy doo koo xamante ni bi da ngay topp ay aada waaye kon ñun nañu xam ni ku ciy topp ay aada rek sag murit des na lu bare bari ab murit daal li ngay njëkk a def say jéego mooy da ngay bàyyi aada it bu ñu ko doon lim ci biir li ñu mën a wax bokk na ci mooy wutal sa bopp programme boo xamante ni bii du programme sëriñ bi ndax moom sëriñ bi mu fi nekk murit tal yoon dara lu dul jaamu yàlla ak liggéeyal ko rek nee na nangam ñëpp daw di dukki waaye wutal sa bopp programme boo xamante ni bii yow yoon wi sax mënut a yàq sa bopp programme yaa ngi topp aada te yëgoo ko heure sangam laay ndékki heure sangam laay reer te yoon bi mënut a foose sa reer mënut a foose sa añ ndigalu sëñ bi mënut a tax loola am yow yaa ngi topp aada te yëgoo ko ak yeneen yi nga xamante ni bii moo ci des mooy wutal sa bopp aw tur ak wutal sa njaboot tur ak yoral sa bopp ak lépp boo koy def rek mu ngi dugg ci biir topp aada gi te sëriñ bi moo waxoon ni xaddul iraadati bi xawli saada tarkul muridu ma alayhi aada lépp lu aji woon ci yow ci wàllu aada nga xam te ni bii société bi ngay dund moom dañ koo baaxoo def rek waaye ajul ci murit gi da nga koy rekki teg ko fële soog a nekk ab murit kon nag loolu nekk na loo xamante ni bi incha allah xam naa bind bii di ñëw ñu yeggale ko waaye daal sëriñ bi daal nee na ab murit
mooy koo xamante ni bii bu la wanee ginnaaw dem danga naan kii de xaw ma fu mu jëm waaye xam naa ni fa mu jëm daal ngërëmal yàlla dong la fay wuti. ab murit daal nee na Sëñ Tuubaa nee na bu la wanee ginnaaw dem danga naan kii daal xaw ma fu mu jëm waaye xaw ma fu mu jëm daal waaye fa mu jëm ngërëmal yàlla la fay wuti. isil muridu laa yuridu abada xayru rida rahmanu xaysu xasada am murit daal mooy ko am ne fu mu jublu rek ngërëmal yàlla rek la fay wuti. moom Sëñ Tuubaa gis nga nee na ba may wut ngërëmal yàlla di ko wut ba ma ko jàppee daa mujj sax nee na ngërëmal yàlla moo may wër yow am mu ni yori waanu min kulli wijhatin ngërëmal yàlla mooy def fu ma jublu rek ngërëmal yàlla jublu foofa. kon nag incha allahu baat baa ngi noonu ñu ñaan yàlla sunu borom yàggal fi sunu sëriñ bi lool nu yàgg ci ginnaawam mu gën a am ay ndam ci Sëriñ Tuubaa ñu gën ko am incha allah bu ajuma ji del see sunu borom bàyyi ñu fi ñu eggale bind bi nga xamante ne bi moom lañ jëroon waaxu daawaana alhamdulilahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. wa shakawtum min athaman wa innahu la yastaki minkum wa yastaxiru llayl wa nahaar la yataxayaraan walakinakum ahlu taxyir wa kam xaqartum min azim wa azamtum min xaqir wa saara saxirukum la yuwaxiru kabirukum wala kabirukum la yarxamu saxirukum fala budda li hasa al amru min axir wa taqullah xaq taqwa tanju min azabi sair wa fi lxadis qaala alayhi salatu wasalaam ida kaana axiru samaan yarfau llahu taala arbata ashyaa yarfau llahu taala albaraka min al ard yarfau llahu rahma min alxuluub yarfau llahu aladl min alxukkaam yarfau llahu alxayaa min annisaa. bismillah alhamdulilah bismillah mbokk yi ñu fàttalante tuuti rek ci menn mbir mu ñu war a waxtaane tuuti muy wàllum asaka bi ba léegi xam naa nag li ci ëpp solo tey sunu mbokku baykat yi ñiñ ko seqal ñoon lañ koy waxtaaneel ndax toll woon nañ ci bu yàgg waaye fan yi laay waxtaan ak kenn mu ne moom génneegu ko ba léegi ma ne ko loolu doy na war moo tax ku ci yàlla dogal nga amoon tool ba bàyyi ko ba noppi ba def ci yaa ngi ci war a def yépp noo mën a def na nga ko génneel asaka bi nu mu gën a gaawee ndax loolu xàq la boo xam ne suñu borom moo nu ko digal ñu war ko def képp kenn ci ñun bu fekkee ne def bàyyi na ba noppi da ko war a def waroon na bu yàgg waaye nag doomu aadama yi xëy na léeg-léeg tamit ñàkk a seetlu ak ñàkk a pasteef gi moo ci am waaye daal ku ci yàlla dogal nga nekk ci tool yi daal na nga ci góorgóorlu bu baax bu ñu weesoo loolu it ñu fàttalente waat rek dolli ak maandu ni ko sëriñ bi diglee fan yee ci ginnaaw ñu fas yéene ba am pasteef di suturalante suñu diggante tey baalante àq tey jàppante ngir yàlla ci fànn yépp rek loolu daal nañ ci bëggoon a dolli yal noonu yàlla defal dégg ak topp barke Seexul Xadim